ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi dañuy ñëw ci buntu bu ñu newoon rek muy baabu tolaaq muy buntu fase. tey nag ñuy ñëw ci buntu bi ñuy tuddee asihaar waaye njëkk asihaar dañuy ñëw ci al ilaa muy giñoo giñ nag buñ ko waxee mooy koo xam ni dafa giñ ne du joteeg soxnaam diirub nàngam mu giñ ne sama soxna si kat diirum ñetti weer wala diirum at wala diirum ñaari at duma jote ak moom. al ilaau huwa alfu rajuli billahi taala an la yartaa zawjatuhu muddatan tasidu an arbaati asurin mooy kat giñ na ni lu ëpp ñeenti weer yi maag sama soxna si duñu jote. loolu nag dagan na su fekkee dajaa jublu yar soxna sa su fekkee lu gën a néew ñeenti weer la waaye bu ëppee ñeenti weer rek boobaa day génn cadre l'islam nag ndax alquran day wax ni lillazina yuuluuna min nisaihim tarabasu arbaata asurin fa in faawu fa inna laa xafuru rahim. wax nañ ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam defoon na ko waaye weer rek la ko defoon bu mat ak soxnaam kon day araam bu fekkee day jéggi ñeenti weer yooya bu fekkee lor soxnaam sa da cay daal di am te fekk jubluwu ca ak yar ko waaye xorñooñal ko rek la ca jublu. wa yaxramu isa kaana li idraari bi sawjati faqat laa li qasdi tahdibiha li xawlihi sallallahu alayhi wa sallam la darra wala diraara. kon bu demee ba ëpp ñeenti weer rek dafay daal di araam te bu fekkee ne da caa jublu ngir lorkoot boobaa day daal di araam. bu fekkee nag la mu giñ dafa ëpp ñeenti weer ya jot te jotewut ak soxnaam sàkk ko ca moom mu bañ mën naa yëkkati mbir ma yóbbu ko ci yoon. bu demee nag yoon ne ko dakkal ko bu ko defee nag kam dafa giñoon lu ëpp ñeenti weer mu jéem a kafaara la ci des waaye daal ñeenti weer yi moom waru koo mën a paase. saa yi paasee ñeenti weer yi rek bu neexee soxnaam bu ko defee mu wëyal ko ci yoon dakkal ko bu ko defee nag mu kafaara ngiñam googu. su fekkee dem na ñeenti weer yi yim giñoon mu mat bu bëgg koo yokkaatit yoon du ko ko may ngir lor gi nga xamee ni mën naa jóge ci moom mu jëm ci soxnaam. bu ko defee nag bu yoon tegee ko ne ko dakkalal ngiñ gi bu ko munta dakkal mu daal di tas sëy ba moom mu àggale liyam soxna sa daal dem iddawu ji bu diirub idda ba bu ko mënee jëlaat mu jëlaat ko bu ko fa jëlaatul nag bu sëy ba idda ja jeexee bu ko bëggaatee beneen sëy bu yees rek moo ci am. kon giñ ci diirub nàngam ne du ma joteeg sama soxna loolu dagan na waaye nag lislaam da ko limité mu yem ci ñeenti weer yooyu. bu fekkee dafa giñ ne diirub nàngam du ma joteeg moom avant diir bay mat mu joteeg moom koy day kafaara ngiñ ga ndax li mu waxoon matalewu ko. beneen bunt bi ñuy ñëw mooy asihaar nag mooy ku jël soxnaam nuróole ko ak yaayam te boroom xam-xam dañuy wax ni nekkul ni ci yaayam rek la yam wala mu nuróole ko ak koo xam ne nii dafa araam ci moom. an yaqula ar-rajulu limraatihi anta alaya ka suhri umi maanaam kat yow dangaa mel ni ki man sama yaay sama ginnaawu jaay loolu nag dafa araam
ngir alquran da ko tudde lu ñu sib da ko tudde suur wa innahum la yaquluuna munkaran min al xawli wa suura loolu la alquran wax. kon wax ju ñaaw la te waxi narlaat loolu kenn waru koo wax sa soxna ndax sa soxna melut ni sa yaay. boroom xam-xam yi dëppoon nañ ci ne loolu nag kenn du ko jagleel rek ne bu ko nuróolee ak yaayam rek déedéet bu ko nuróolee képp koo xam ne nii dafa araam ci moom moo xam doomam la wala maam ju jigéenam wala tàntaam wala bàjjanam wala mbokkam ku araam ci moom rek bu ko nuróolee ak moom rek day jël atteb yaay ba donte alxuraan moom atteb yaay moom la ñëw. kooku nag bu defee loolu lislaam da koy teg ay daan. danaa ko goreelal ab jaam njëkk ngay jote waat ak sa soxna wala nga woor 2 weer yu toftaloo wala nga leel 7 fukki miskin walladina yasaharuuna min nisaihim suma yamuduuna lima xaalu fa tahriru raqabatin min qabli an yatamasa. maanaam nag kafaara gaw ñu lay wax loola ngay génne danga koy génne ba pare door a amaat sañ-sañ joteeg sa soxna saa yu bu ko génnewut bëgg a joteewaat ak soxnaam njëkk mu koy génne boobaa bàkkaaru na tuub delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala muy réccu jéggulu bu ko defee nag ca sensé mu daal di jéem a génne loola. am na ku mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko dafa def sihaar ak soxnaam mu wax ko ne ko nag waaye kat jotee na maag moom njëkk may kafaara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko bu ko jegewaat lu dul dangaa def li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala digal. kon dañ ciy dégg ne waroo jote ak moom lu dul dangaa génne li nga xamee ni moom la lislaam teg te mooy nga goreel ab jaam wala nga woor 2 weer yu toftaloo wala nga leel 7 fukki miskin. weer yooyu nag dañ ne dafay toftaloo boroom xam-xam yi wax ne saa yoo xamee ni dog na te amul benn ngànt koor ga day yàquwaat da koy daal di tàmbaliwaat 2 weer yooyu bu xasee ba di ko woor du ci dog. bu ci dogee rek te amul benn ngànt feebar wala ngànt boo xam ne daal lislaam nangu na ne lii ngànt na boobaa da koy daal di commencé waat koor googu day daal di yàquwaat. kon bu ko defee kon 2 bunt yooyu lañ leen indiloon ñu ngi jéglu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bu ngeen bëgg am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.